alqiyamul maanawiya nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu zawaat jikko yu rafet bokk na ci ngëm jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll daf ko daan jàngale te moom la melowoo woon itam naka noonu bëgg say wajur bëgg say mbokk bëgg sa mbokk jullit bëgg say dëkkandoo bëgg sa réew mépp ndax xàq yi nga xam ne moom la yaral yàlla teg ci sa diggante ñoom loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jege yàlla ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te yàlla dong nga tax da nga seet ne lu nekk xàq yàlla nga seet lépp loo gis ci adduna muy mbindeef muy dund muy lu sax muy lu ñu teg ci béréb yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq te dafa am anam goo xam ne ji loola yeewu na ko ci yàlla yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi yow kon mbindeef mii wala jëmm ji ngay jan lool boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci yàlla te anam googa war nga koo sàmmoo te mooy aji bind bi lu nekk kon nga sàmm ca xàq ci ko bindoon loolu mooy ormal suñu borom dëgg ormal loolu bokk na ci rafetu jikko nga wane ko ci say dëkkaale jëflante ñoom jëflante bu rafet kenn ku ci nekk loo xam ci moom lu koy jëriñ nga wax ko lépp loo xam ci moom ci lu koy lor nga xamal ko fépp soo ko mënee dimbali nga dimbali ko bépp boo xamee ne bii mën nga koo defal lu koy jëriñ nga def ko te yàlla rek tax bu ko defee nga xam ne kon yaa ngi yóbbulu ci sa jëfi adduna yëpp waxtu woo lekkee waxtu woo naanee waxtu woo seetee nit waxtaanee feeg yéene bi nga xam ne moom la lislaam sant nga am ko ci jëf joojale yaa ngi jaamu yàlla di nga tàmbalee xam ne ba bi nga fiy jógee kon sa jëf yi nga jëf yëpp di ci nekk ak jaamu yàlla la te yaay soog a jox orma yi ci mbindeef yi xaqi orma ji dëgg yaa ngi soog a sàmmanteeg moom ndax adduna lépp lu fi nekk rek yàlla indiwu ko fi neen ndax yàlla mënul adduna rab wala mu raaf dafa bëgg adduna bi nekk ba waxtu wa nga xamee ne ci la ko ci jëlee bu booba jotee bu soog ko ci jëlee kon lépp loo xam ne liggéey nga ko ci lii defar adduna te nga xam ne bëgg adduna wala bëgg sa njëriñal adduna taxul lu dul da ngaa seet xaq yàlla loola la ak jaamu yàlla la moo tax ñu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan ni nga jëfal sa adduna ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal sa alaxira ba nga xam ne buñ ne la woon ëllëg ngay dee na nga jëfe noonu ngay jëfe ndax jëf bi ngay jëfe adduna bi sa da ngay jëfal sa bopp rek boo doon jëf loo xam ne ni doo ko fekkee njëriñ nit da nga koy jëf ngir yéene jullit ñi ak jaami yàlla yi ñu jëriñoo ko loolu moo tax ñu xaraamal itam yàq yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk jaam boo xam ne ci saxaaba yi dafa doon jàpp ñu sotti ndox mu bari mu ne ko yaa ngi yàq de mu ne ko ndax yàq ngi ci mu ne ko kay bu fekkoon ne da ngaa nekk ci booru géej gi di as ci géej gi di jàpp yàq tere nañ ko maanaam nga tànk ndox mu ëpp tere nañ ko ndax loolu lépp daf fekk nga bañ a ormaal leen tere bañ a sàmm orma yi ci bind lii ci li mu bind ndax boo sàmmoonteeg ormaam da nga wormaal li nga xam ne moo ko bind ndax wormaal ko moom ci jëmmam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon caru garab bu war a jëmbat te saa tàmbalee taxaw itam bu ko mënee jëmbat balay saa di taxaw na fexe ba jëmbat ko kon wane na ne nit ci feeg ñu ngi ci adduna dafa war a defar adduna nag ngir xira adduna nag taxul adduna kese taxul ñu war a defar adduna ndax adduna ci boppam yàlla ni ñu ko gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni adduna doyadee ci yàlla muy mel ne gàtt bu ñëdd ba ñu sànni ko nee na bañ ko peeseet laafum yoo ma dafa wat adduna bu fekkonte ne adduna tolloo naag laafum yoo ci diisaay ca yàlla kon benn yéefar kenn ku weddi yàlla du ci mos mukk benn buux gannaaw nag adduna noonu la ko yàlla woyefale waaye liñ ci nam mu di jaam ñi nekk bu ba mu leen fii jëlee nga xam ne keroog ba mu sàkkee adduna taxawal fi doomu aadama mën nanu ne aadama mi nga xam ne ci li nga xam ne noonu la ñuy waxe ci diine moo di nit ci njëkk yàlla njëkk a bind wala maa yi wax nañ coow yu bari ci aadama ndax fekkoon na ay nit yu bari nekk fi wala moom moo fi njëkk a nekk ñun ñu fekkoon ndax ay nit lañ leen mën a tuddi dëgg-dëgg wala du ñu ay nit wala bu ñu dee ay nit ndax nit ñu yeeyoo turu nit lañu wala yeeyoowuñ ko li mën a am ak lu mu ci mën a doon daje nañ ci ne nit ki nga xam ne ci moom la soqi koo ñun ñii ci adduna ba léegi kooku la ñu tuddee aadama te kooku yonent la bu ñu yónni woon ci kaw suuf
bi nga xamee ne suñu borom xamal ne malaayika yi ne leen danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf ñu xam ne doomu aadama lay doon ndax ay malaayika ñoo daan nekkal yàlla ci kaw suuf ak yeneen i mbindeef yoo xam ne du ñu doomu aadama bi nga xamee ne nag wane na ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk béréb bi te ma di ko fi indi malaayika xam ñi ci njëkkoon a nekk li ñu daan jëfee lépp ñu xam ne bu doomu aadama bu aadama ñëwee itam moom ak i sëtam loola la ñuy jëfe ñu ne ko yàlla yow kat fii boo fi indee koo xam ne kii daf fii mooy di fi tuur deret di fi génne sobe du yell ñun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan sàbbal rek ak jaamu la la ñuy dëkkee ñun nga fi war a teg suñu borom xamal leen ne leen suuf si secret laa ko fi indee te dugal naa ci biiram loo xam ne aadama ak i sëtam rek ñoo mën a dindi secret yooyu aadama ak i sëtam rek ñoo mën a wane xikam bi nga xam ne moo tax ma bind suuf nga xam ne suuf dafa daal di mel ne kon bateau boo xam ne dafa war a tukkee fii jëm béréb sàngam ñu prévoir ci biir bateau bi ñun ñi ci nekk ak ñi fiy judd ci diggante boobu may àgg foofa ak li ñuy aajowoo ci ay yére tawat yi nga xam ne dana fi xew buñ tolloo béréb sàngam ak la koy faj ak bu ñu baree la leen di dimbal ak ñi fiy sëpp yëpp la nga xam ne moom lañ ca war a jëriñoo ak nañ ko war a jëfee yëpp ba boobu may àgg fa mu jëm